salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki lislaam bi ñi ngi ci bis bu tedd tey jii di ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru gàmmo di bis boo xamante ne nii moo may jàmm mbooleem lislaam bi moo may jàmm mbooleem adduna bi di bisub kan muhammadu rasulullahi almahdiyu abdullahi al yaqin ñi ngi fii ci biir rawlu toom ci suba gi ni ñaa ngi tàmbale ci alquranul karim gi ak xasida yi sëriñ bi ak zikrullah ngir fas yéene jëmmal bis bi màggal gi nin ko daan defee ñi ngi ci 82e édition juróom-ñett fukki ak ñaar ban ko tàmbalee ak léegi ci at màggal gi sëriñ bi muy muhammadu rasulullah al mahdi abdoulaye yaqin mi ngi ko njëkk a def 41 def ko 42 bàyyi noog moom ni seen màggale goog taawam ba soxna Maguette Abdou jël relève bi liggéey ci liggéey bu rafet ba rakkam ju tedd di ñëw soxna Saybata Aydara moom mi nga xamante ni woon dañ koo liggéeyloo ndax soxna Maguette Abdou dañ koo teeloo woon soxna Saybata nag dañ koo liggéeyloo yaatal na yokk na ba fii bis bi egg tey ñi ngi toog nag ak kenn ci njaboot gi saxaaba yi muy xalifa sunu maam Paate Si mi nga xamante ni ci wanagu Rasulullah yaqin la newoon ni Cheikh Modou Abdoulaye Si féete wàllu Ndakaaru di ab xalifa sunu maam Paate di chef de quartier ca Foire bu Ndakaaru nekk président chef de quartier ya ca commune bu Grand Yoff moom lañ toog moom lañ feggool nii fas yéene wecconteeg moom ay kaddu ngir bis bi lim ci yëg ak lim ci bëgg te moo jiite tamit kër sëñ Ablaye ca kanam moom la ko soxna si tegoon ci loxoom ndax mandarga yooyu yëpp mi ngi ci moom kon kilifa gi ginnaaw buñ la nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu lay bàyyi ak kaddu gi di la laaj nan nga taxawee tey jii ak lan mooy sa yëg-yëg bisimilah. danay wax bi auzu billahi mina seytaani rajim la xawla wala xawata illa billahi alil azim mbokk mi jullit mi tedd bi maa nga xanaa lu ma def lu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sëriñ Ablaye di jiital ci nuyoo bi nag sunu xalif général soxna Saybata Aydara ak i rakkam soxna Salman soxna Bintu ak njabootu Baye Babacar Ngom Mbaye Ngom Rijaal jiite leen sëñ Modou Ngom nekk fi représentant jiite nu jiite bu rafet aliñ Cheikh sëñ Atta Mbacke bu soxna Maguette imam Mamadou Amadou Yaqin Mbacke imam Baye Issa Dieng ak sëñ Modou Kara ma ca Ndakaaru di deemu Saaba di sëtu maam borom Touba di doom ci sunu baay Serigne Ousmane Mbacke ak njabootu kër Sëñ Ablaye yëpp bés bi nag bésu sant la ndax ñun ñi yàlla boole fii tey nelawatuñ woon guddi nelawatuñ loolu bëccëg di xaar bés bi màggale ko sama turandoo bi nag dama ci am fierté sant ci samay waajur mais noo choisir tudde ma ko ndax dafa bokk ak Sëñ Ablaye ñu juddoo ci biir kër Sëñ Ablaye yaqin ñun ci biir kër gi la ñu juddoo fa ma juddoo amoon na fa jàkka am fa njowaan gu mu daan tëdd am fu mu daan jàng alxuraan am fu mu daan yeew lépp ci biir kër gi la lotissement bi moo nu génne ci biir kër gi waaye ci biir kër gi la ñu juddoo maag samay mag ak doomu Sëñ Ablaye bu tudd Touba bu tudd Uba mu ngi ñu denc fii mook sama mag ñoo bokk turandoo di soxna Uba si maanaam sama sëñ Ablaye li mu am ci turandoo yëpp sama papa da koo jël tudd leen ay doom am na sama ñaari mag yu wàcc yu ma jiitu wàcc man maa ci mujj mu tudd ma Sëñ Ablaye sunu biir famille am nañu fukki turandoo Sëñ Ablaye yaqin man ba ci sama caat Sëñ Ablaye yaqin laa ko tuddee kon ñun danoo jeex ci kër Sëñ Ablaye kon bés bi bu amee yàlla may nu occasion ñu teewe ko dañuy sant d'abord koñ bi ñun ko bokkal muy waa kër Sëñ Ablaye ndax ñun ñëpp def nañ suñu bopp benn xam ni kër la ñu yoruñu quartier benn buntu kër la ñoo bokk lépp. nee na bis pénc garab du fa jariñ lu dul ko ànd ak moom moo waxaat ni tamit fa Tuuba liman maxana fii dunya ila laaxirati
dafa jaar ci tur wi Touba di ak texe ñeel na ki ànd ak man fii si àdduna jëm àllaaxira mu waxaat ni aljannata xaddan ajjana ëllëg kaanat fi yedd yi sama loxo bi lay nekk. ajjana yi ñaata lañu ajjana yi juróom-ñett lañu boo duggee tey keno yi wër barab bi si biir juróom-ñett lañu juróom-ñett keno fi ñu toll li ko wër moo wër Sëñ Tuubaa boo demee si barabu sëñ mag bi juróom-ñett keno ko wër fii tam juróom-ñett keno ko wër te siyaar si ko rek dem àjjana rek maanaam ñi bëgg a dem àjjana borom barab bi mu wax ni wa man araada an yakuna min ahlil jannati fal yadri ila indi sarihan képp koo xam ne da ngaa namm bokk si ahlil jannati ëllëg nee na dawal nga ñëw fi ñun te daw gi nag nee na da nga ko gaay waxu la nga dox waxu la nga waaxu daw la wax fal yadri ila indi sarihan daw gi da nga koy gaawee waaye mu teg ni wa zalika huwa isna rabbil alamin dégg nga de ne lii du sama ndigal ndigal yàlla suñu borom sonal kon asxaabul jannati ñoo koy siyaar si waaye buntu yaa ngi ni xam nga buntu yaa ngi kenn tëju ko waaye du ñëppay dugg kenn tëjul bunt yi mi ngi nii waaye du ñëppay dugg sama borom nee na ahlil jannati laa may ñoom ñu lay siyaar si waaye ahli naari duñu la siyaar si mukk ñu sama borom bindu ñu war a dem sawara duñ dugg si barab bi kon fii listixaar bu mag a ngi fi képp koo gis mu miin barab bi dafi dugg da nga am yaakaar bu baax si moom. alxamis maanaam ajjuma nee na guddi ajjuma gu jot mboolem axyaar yi muy ñi sama borom tànn sëñ bi wax ni leen si xasida yi muy anbiya yi yëpp dañ koy siyaar si guddi ajjuma gu jot téeméeri junne yonent yi ak ñaar fukki junne ñeent ñoom ñëpp dañ koy siyaar si mboolem awliya yi ñëpp dañ koy siyaar si mboolem axtaab yi muy xutb yi ñëpp waaw bokkul ak juróom-ñaar fukki junni malaayka yi koy siyaar si par bis yaa ngi dégg li ma la wax juróom-ñaar fukki junni malaayka yu bokk si muqarrabiin ñooy dugg si barab bi bis bu yàlla sàkk waaw juróom-ñaar fukki junni malaayka yooyu bu ñu dugg waxtu yu ñu dugg si barab bi ku ko xam waxtu yu malaayka yi di ñëw fii te nee na bis bu yàlla sàkk duñ jëlal waaye kuréel bi ñëw tey bokkul ak bi ñëw suba bokkul ak bi ñëw ginnaaw suba bis bu nekk ak kuréel gu bees juróom-ñaar fukki junni si muqarrabiin dañ dugg si barab bi siyaar si ko waaye ñu ne kenn du am loolu ku dul Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam kon sëriñ bee ko am Sëñ Tuubaa moo liggéey ba mu dikk ma ne sëriñ bi moo liggéey ba yonent bi ñëw moo tax Cheikh Ibra ni ko gërëm gu ñu yàlla gërëm man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom fay sa jëmm ji. ni leen ko waxee gis ngeen alxuraan ji tàmbali nañ ko ci suba gi fas yéene ko wéyal diggi bëccëg gi yëpp ak xasida maam borom Touba yi ak zikrullah noonu leen fas yéene jàppe bés bi. magi taalibe yi yaru alxuraan ci dëkk bi yëpp ñu ngi daje ci biir gox bi di yëkkati wéyi du sedd yooyu muy alxuraanu karim nii leen ko fas yéene toppee ni ko borom bëggee woon ci alxuraanul karim ak zikkar ak xasida gaa yu baax yi ba bis bi jeex tàkk ñu ci sant yàlla di ko ci santale moom itam ndax sunu ay la ñoo ko aaye fas yéene koo doxal ba ca kanam di ñaan bur yàlla guddal fan bu soxna Saybata Aidara yokk ay fanam wéral ko ak mboolem njaboot gi topp ci ginnaawam di ñaanal mboolem ku fi doomi saaba ak setam bur yàlla guddal seeni fan te wéral leen jërë ngeen. fii ñu taxaw démb ku dégg ak noddu ci ñetti tabali yi nga ko déggee 1920 ba bi ay rajo amee la ñuy doog a commencé takk ay rajo fii la góor gi tedd gi daan taxaw di ko fëgg muy sunu bàyyi Saliou Babou mi yor barab bi fu ñu ko musaana fëgg junjung yi fu waay toll da koy dégg da daan dem ci àdduna bi ku am baatin tey jii këll yi ngeen seen jinne moo wane këll yi moo ko joxoñ ni ko këll yi moo war a foor tabale yii nii sunu maam Fallou Gajaga moom la yabaloon mu dem wuti këll yi tey fees ko foor ko mu doon tabale imaan liimaan ixsaan ci leen daan noddu waxtu yëpp
dañ leen a bëgg a wan rek li nga xamante ni mooy li fi nekk ci kër gi muy barabu ziar yoo xamante ne nii képp koo xamante ni war ngay ñëw Thiès na nga jàpp ni barab bi li fi newoon mi ngi fi ba léegi ndax ki fi nekkoon moo fi nekk ba tey jii asalaamaaleykum wa rahmatullah. si démb bi ci li ko sëñ Fallou fekkoon. waxi borom barab bi la. waaw wax joo xam ne da ko joxoon mboolem kilifa yi nga xam ni ñoom la maasaloon nekk si kaw suuf. ñii ñi ngi si yoonu murid ñii ñi ngi si yeneen yoon. waaye neen lam sa jublu mooy ngir bañ ëllëg bis penc kenn koo xam ne si ñoom dina taxaw si kanamam ni ko biñ nekkee daaru duniyaa xamaloo ñu woon sa bopp. kon tuumal la doon bañ. waaw moo tax ma ne wax naa ngeen dégg ma jàpp ni doyul ma jëf ngeen gis. waaye ma jàpp ni ba tey ni doyul ñu bind bàyyi fi. waaw lam tàmbalee mooy allahu azza wa jalla taala moo it naka sama borom kattan la ku màgg la ku kawi la mooy ki nga xam ne moo peeg lépp ak ñëpp ak fépp. waaye mun fa min muhammadul mahdi nabil huda naka ñu nga xam ne suñu tur mooy muhammadu al mahdi yi ciy jubal ñëpp nabil huda di yonent njub bi. wa inni qultu li jamihi ahli dunya wax naa wax joo xam ne nag ñeel na mboolem adduna jëpp. kon ñoom la waxal. di leen xamal ne inna ali na ko mbiram wa shahni ak meloom shay'un azimun fi dunya wal axirati nekk na mbir moo xam ne màgg na adduna ak alaxira. wa man kafaroo képp koo xam ne weddi nga ko nee na fal yaxlam anna man kafaral xaqa min allahi taala na nga xam ne weddi nga dëgg goo xam ne bàyyi ko na si yàlla suñu borom subhanahu wa taala. te ki weddi dëgg googu nag huwa daaxilun min al kaasibiin dugg na sa way kàcc ya. wa man axasal kaziba nee na képp koo xam ni jàpp nga aw kàcc man lu dul dëgg ataamaate nga teg ko bàyyi ba dee fekk la fa daxala naara di nga dem sawara wa huwa zalimu li nafsihi kooku moo tooñ boppam. waaye mu ni inna nii muhammadu rasulillah naka ñun ñi di wax ak yéen ñoo di muhammadu rasulillah qultu lakum wax naa mu ñeel leen wa man kafara nii képp koo xam ne weddi nga ñu wa yaxuzu xayrillahi taala wala nga jàpp leneen lu dul yàlla aji kawe ji fa huwa minal xaasirina fi dunya wal axirati di nga bokk si way perte ñi àdduna ak alaxira. ayool kufaaru yéen ñi nga xam ne yéen a weddi fax la moo na ngeen xam ne ana kufrakum seen weddi gi ngeen weddi wa ibaakum ak bañ gi ngeen bañ lam yujib tarkuma xadirullahu taala fi abdihi lu tax mukk yàlla sukkandiku si ba tax lim dogal si jaamam bi mu dind ko. wa man kafara nii képp koo xam ne weddi nga ñu nag fal yatlub demal nga sàkku ji rasulan xayra rasulillahi beneen ndawal yàlla ku di muhammadu rasulillahi li anna allaha taala yàlla mi aji kawe ji jaxala sax si moo def suñu jëmm muhammadul mahdi ñuy muhammadul mahdi rasulillahi di ndawam. wallaahu nag naka sama borom laa yox la fil miixaat du wute mukk loo xam ne liggéey na ko. waxala xalaaw xalaa yëpp moo sàkk nag mboolem mbindee fi yëpp baax da xaadir ginnaaw sunu nekk. wa zalika zamanu naka ji jamono nag wujdi sax si muhammadu rasulillah wa huwa xaatimu nabiyin fi dunya wa imaamul mursalin fi laaxirati. wa haadihi ne li ma leen wax nag lam yakun bi kaydin déet mu doon ay pexe wala duwaa in déet mu doon ay ñaan walay salil urufa te ñeeluma ay araf maanaam yoruma xalima di bind. kon fan la bàyyi ko wa lakkin xadirahul xaadiru dogal na aju dogal. azizul jabaru ki nga xam ne mooy borom sañ-sañ di borom kattan kama shaw la mu ko soobee. waaw moom yàlla wa huwa laahu muy buur bi nga xam ni rabbul xalaayiq mooy buur mbindeef yëpp. wa arsala mooy yónni muhammadu abdullahi nabil hudal mahdi fi xerat kees jàll kon mi ngi lay xamal ni moom dañ koy yónni. waaw kon nag lii mooy bataaxal bi waaw la si des. ñi ngeeg njabootu kenn ci njabootu Baye Malick Diop mu jox kaddu ziyaaram ci bis bi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi si barab bu tedd bu sell bu yiw di barab bu Muhammadu Rasulullahi almahdi yu Muhammadu Abdoulaye Yaqin almahdi yu mii nag mooy Muhammadu Rasulullah. Cheikh Ibrahima Fall Bawal Mouridina mooy yoon Yàlla Ibrahima Khalilullah. Sëriñ Tuubaa mooy leeru yàlla kon moom loolu rek doy na sëkk alhamdulilah ñu ngi leen sant ñi ñëpp di leen gërëm ñu ñaan si yàlla nag ñu teew ko déwén ay déwéni ca mu neex lool yokk bu yokk rek bi jaay Rasulullah barkab Cheikh Omar Fouti Tall barkab Cheikh Omar Fouti Tall barkab Cheikh Omar Fouti Tall. njabootu Baye Ousmane Ndiaye gi ak Baye Malick Diop ñoom ñu ñëwoon nañ nag ngir ziare ci bis bi fa seene dellu seeni dal ñu jàkkaarloo sunu maam moom mi fekke woon démb ngir mu am lu nu sàddu yum nu sànneel bisimilahi maam. bisimilah rahmaani rahiim maam yàqin de. waxat ca kaw. dama mënut a wax baax rek la def de maam yàqin ko baax la
wax dëgg yàlla ma ne su ca wàll ba na mel ma ne su ko wax lépp sax maam yàqin baax na yaatu na wax dëgg yàlla am waxal ma ndax mu kër waaw moo tax sunu baay gàddaay waaw waaw sunu baay dafa gàddaay yoon gent te dañ ni gàddaay dellu bokku ca Cheikh Ablaye Yaqin taalibe bu mu am ba nga jógee sa dëkk dellu waatoo fi Cheikh Ablaye Yaqin rek mu ni sama yi ngeen ànd ak sama taalibe yi jar lu ne seen doom yi dinaa denc seen jëf fa yàqu de eggul denc na ko ay dara sërif nun moom la ñu xam sunu baay ba muy jéblu ci moom tout tànk la moo nu yar waa kër Baye Dame Bié ngi nii waa kër Baye Malick Diop ñoo ngi nii di saabay Cheikh Ablaye Yaqin ñun ñii di waa kër Ousmane Ndiaye kii di sama mag di xale sunu xale Ndaba Ndiaye Cheikh Ablaye Yaqin na ko tudd ca Njaareem tudde ko soxna Roqee Jeng soxna waaw ñun Cheikh Ablaye Yaqin rek la ñu xam moo nu yar sunu baay dafa gàddaay genta am na Salman am na Saybata am na Kilaab am na Abdou Matar am na Abdou am na Xusey am na Asi am na Xusey am na Asi ñun sunu baay dafa gàddaayoon genta ma nga dëkk bu ñuy wax njukki fa la tombé Cheikh Ablaye Yaqin ñëw fii ci kees waaw ba mu fa jugee tuut tànk la ba nag ni delluwul xanaa baaxee gi la tëdd rabbil alamin jërëjëf yàlla sunu borom ajuma ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru gàmmo di bisu fàttaliku ak cant jàmbaari lislaam ji Muhammadu Rasulullah al Mahdi Abdoulaye Yaqin ñu ñëw fii ci biir këram fekk ci doomam ju tedd ji toog sunu wet te sunu maam soxna Salman Aydara Salmanul Faris nekk nii sunu wet feggook sunu yaay Tikem ak mboolem njaboot gi ak sunu bàjjen Maram Ndiaye ak mboolem njaboot gi fi toog ñu ngi toog ci kanamu soxna si dend ak jëwriñam sëñ Ousmane Ndiaye ñu ñëwoon ziyaare ko sunu télévision bi di Kourel TV ñëw fa séene koo laaj ay kaddu yu muy joxe ci biir bis bi mu sekk ko soxna si mu ñaanal nu bu noppee ñu dem ba ca kanam ak kanam sëñ Ousmane sa yëg-yëg ci bis bi tey. waaw salaamaaleykum waa Serigne Saliou ñoo ngi leen di dellu di leen nuyu di leen ziyaare bu baax comme ni nga ko waxee daanaka duñ ko baamuwaat muy da ngeen a ñëwoon fii ngir bis bi ñëwoon ci soxna Salman mi nga xamante ni moom la ñuy wax bintu Cheikh Abdoulaye Yaqin mu feggoog ak rakkam di jëwriñ muy soxna Tikam Ndiaye ak sunu bàjjen soxna Maram ak ñoom soxna Assoog soxna Roqaya ak ñoom ñëpp ñu ngi ci jotaay bi ngir màggaayu bis bi ak soloom bis bi nag comme niñ ko daan baaxoo di màggalee rek daanaka noonu lañ ko màggalee muy mboolem gàtt yi nga xamante ni waajaloon nañ ko ci defar nañ ko biñ ko defaree jëwriñ ne ña ngi ca waañ wa di ko waajal ngir fas yéene ko berneel gan yi mboolem alxuraan yi it ñi ci waroon a taxawu ca suba ba léegi ca fajar ba léegi ca xabru ba ña ngi ca taxaw di ko jàng mboolem tur yàlla yi it ña ca man salaatu ala nabi lu waay man ma nga fa mu nekk di ko fa def lépp ngir fas yéene ko def addiyee Cheikh Abdoulaye Yaqin kon daal bis bi daal loolu sëriñ bi doon wax naan ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisbi minnati li muxlisin muazzami bis bi ci loolu lañ ko màggal mooy màggal ko ci jàng alxuraan màggal ko ci berne màggal ko ci salaatu ala nabi màggal ko ci saafonte ci ay mbokk ndax xam nga ni daje ay mbokk rek yoo xamante ni gëj nañoo gisee loolu rek tuyaaba bi kenn xamul nu mu toll rawate na nag ñu daje ci bis boo xamante ni bisub sant la waaye bisub fàttaliku la. kàddu gi day jenn te sama kilifa daa ko nag kon man daal fi mu ne mi ngi mel ni man awuma ci dara loo xam ne nii war naa ko mën a wax lu weesu li mu wax man daal lu mu wax laa wax lu mu def laa ci laa ànd moom la ma yàlla booleel moo ci ma nekk sama kanam kon man sañ wax sax xaw ma lu muy doon xanaa sant rek di ko sant di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg kilifa yëpp yàlla nañu fi yàgg barkeb Cheikh Abdoul Yaqin ñaan mu yàgg fi yàgg noo jiite barkeb Cheikh Abdoul Yaqin waaye kàddoom doy na ma jëfam doy na ma lu wax ca loola laa ànd fii doo nga la man la samay wax nekk waaye awma leneen du may wax اللهم يا ربي اجعلنا من سعيد دائما الى الجنه مؤمنا ومسلما ومسلمه مع سخط الله امين دين رسول الله وتربيه الهدى ربي
yaa xaabilun du'aa qabal du'aa bi rahmatika yaa rabbal aalamiin barkeb Serigne Touba ndimbal ak yërmande aajo ju fajoo mbir mu jub saay rek baati barkeb Yaqin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki lislaam yi ginnaaw bi leen nuyoo ziyaare leen ñi ngi ci benn bis bu màgg di bisub lislaam di bisub diine bis boo xamante ne nii moo defal jàmm ci àdduna bi ndax bu dul woon muñam nga ak nattoom ba tey jii lépp sunu kaw la jëm kon moo waral tey jii di ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru gàmmo ci la nattu bi jeexoon fii ñu toog tey kenn ci njaboot gi di sunu maam El Hadji Babacar Ngom mi nga xamante ni tey jii bu kër gi sampoo ba taxaw fi mu taxaw moo ko taxawal ndax moo jàppoon te bàyyiwoon te moo gëmoon te bàyyiwul ñuy nuyu di ziar jëwriñ ji ni toogal ngir mu joxal nu nuyoo bi ci xalifa bi muy Serigne Modou Ngom di sunu lépp di jëwriñ ci biir kër Cheikh Abdoulaye Al Yaqin di jëwriñ it ci kër Cheikh Mouhamadul Kara Mbacké Noreyni Serigne Modou ñu ñëwoon di la ziyaare ci bis bi di la talal sunu micro ñun waa Kurel Vision ngir nga sànni ay kàddu li nga bëgg a wax ci bis bi nga wax ko bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la wax ni fii ma toog man nga fee toog wax ci turu kër gi di leen nuyu nag ci turu Serigne Mbaye Ngom Rijaal mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Babacar Ngom jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne ñun ñëpp ci ronam la nekk ci yoonu murit teg ci soxna Saybata Aydara moom Cheikh Abdoulaye Al Yaqin soxna Saybata nag am nuyoom ku xam kër gi xam ne maam Cheikh Rafal mooy sunu bunt ci kër Sëñ Touba kon noo ngi leen di ziar di ñaan ci sunu borom di leen wax ni kër gii ngeen ñëw di kër Sëñ Babacar Ngom ñoo ngi leen di dalal te di leen sant te di leen ziar di leen wax ne nag bis bi moom li ci borom digle woon rek mooy bu dikkee nu santale ko yàlla maanaam bu ñëpp gàmmoo ba gàmm war a tàggoo weer wi xëy bu asamaan setee Sëñ Ablaye Yaqin nag ci la waxoon ne nan màggal weer wi weeru gàmm ñu màggal ko àndale ko nag comme li ñëpp defoon ndax Sëriñ Tuubaa moomaloon ci gàmm moo tax nag képp koo xam ne jaar nga ci këram yoroo nga ci këram foofu rek nga jëm kon noo ngi leen di sant di leen gërëm yéen waa Kurel Vision ndax vision lu am solo la te fii ne jamono bii ñu nekk dafa bokk ci jamono yi diglu te saay-saay si jug nunu di dem ci leen kon yéen bu ngeen jógee am vision ci kër Serigne Touba am vision ba fu lu yëngu ngeen jóg kon noo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaan yàlla di leen wax ne daal nun nag moom Sëñ Ablaye Yaqin keroog ba muy wax bis bi di ko digle dogal yàlla dogal na Serigne Babacar Ngom la woo wax ko bis bi wax ko na mu ko bëggee ànd ko ak moom ci ni nga ko waxee ci ñaari at bàyyi koog njaboot gi bàyyi koog lépp mu ànd ko ak ñoom ba bisu tey bii booba benn tan tey am mag ñëpp ci biir kër Sëñ Ablaye Yaqin lan daan nekk takku di tudd yàlla haasa minallahi wa haasa illallah la ilaha illallah amana rasulullah ñoom mag ñi ci loolu la nekkoon kon nag ñoo ngi leen di gërëm di leen sant xam naa ne Serigne Mbaye Ngom dafa jàpp bu ngeen agsee ndax moom bu fekkoon ne mooy wax ci turu kër gi wax ci turam mooy wax li nga xamante ne ak fi mu koy jaare moom xam na ko kon nag mi ngi jotal ab nuyoom ci yéen di leen wax daal dalal nañ leen fii ak ngoon bu ngeen dellusee rek incha allah doonu xam wala lu ngeen nu laaj rek wala lu ngeen bëgg a xam ñu wax ko asalaamaaleykum wa rahmatullah sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sunu waajur Sëñ Ablaye Yaqin Madiwu di sama turandoo di tey di 82e édition di màggal Sëñ Ablaye Yaqin ñu sant ci yàlla bu baax a baax a baax di ñaa sant sunu xalifa soxna Saybata Aydara yàlla na ko yàlla gën a yàggal sunu kanam wéral ko
ndax ñun ñi mu jabote xam nañu lim ñu liggéeyal te gis nañ ko di ñaan yàlla nañ ko fi teewe ay at yu bari di leen ñaanal yéen télévision bi fi teew naka la kuréel TV kuréel vision ak sunu président Yakhine ca kanam di doomu Baye Issa Ngom di Serigne Modou Ngom mi ak Isma Diakhaté bu président Thiès doomu murit ga lu tax ma cité leen dañu ñëw ziara comme talibé yëpp ci bésu màggal gi pour am yéene di wax ak waa Thiès ak képp ku bokk ci Serigne Ablaye Yakhine lu tax ñu indi yi kàddu duñu ziar yem fi mais dañu bëgg li ñu bëgg a tàmbali soxna si ñaanal nu ci ndax déwénee jàmm lépp lu war ci kër Serigne Ablaye ci njabootam yëpp ñoom ñoo koy doxal ci lépp nag ñu war koo tàmbali à partir de suba li ñuy joxe tey daañ ko joxe li ñun ñi indi nañ ko alhamdulilah fekk nañu màggal gi yàlla nañ ko teew ay déwén. kii Thiès doomu murit gi nii panel bi mu yor tudd Thiès doomu murit ga c'est international man su ma yeewoo fajar ñoom ñëpp laay déglu ba xam li xew fii ak li xew bitim réew ngir bés bi ñu ne képp ku ci bokk na ngay cotiser 1000 francs par weer ndax bis bu nekk nga jënd paas wala connexion xaw ma wax say soxla te doo joxe ñaar téeméer pour Yakhine kon lan la loolu la ñu bëgg a tàmbali nag kër sëñ Ablaye yëpp suñ ko defee waxuma leen millions mais ay milliards mën nañ ko am noppal leen ñoom dootuñu may bu weer wi deewee wala bu màggal xewetee ñuy yónnee fii wala faa wala leen wala di dajale ay cotisation yoo xam ni ngeen baal ma demewul noonu loolu la ñu bëgg ñun njabootu Yakhine ñu di ko defal soxna si ndax dafa ñëw song fépp fu sëñ Ablaye nekk mu daaneel ko liggéey armeel yi liggéey feneen ba liggéey fu ñu xamul dajale njabootu sëñ Ablaye Yakhine yëpp kon loolu mooy sunu cër defuñu ko pour nan nu dégg defuñu ko pour nan ñu xam dañ koy def ngar sax sëñ Ablaye mënu ko liggéeyal ku la liggéeyal nag ginnaawam bu nu fi jógee war na noo ànd ak ki fi bàyyi mooy soxna say bate yàlla na fi yàgg doxal loolu moo tax ñuy wax message bii man dama jël sama engagement weer wu dee du ma cotiser junni du ma cotiser ñaar téeméer 5000 lay cotiser du ma tudd même bu ëpp lu ko ëpp dinaa ko ci def waaye ñi gën a néewle nañu joxe ñaar téeméer par weer yow président Isma Diakhaté yaay sunu président man du ma trésorier du ma laajkatu xaalis damay cotiser pour ñëpp am na ñu jot a cotiser nag dinaa leen tudd ndax yéenay bopp yi yow président Isma Diakhaté cotiser yëpp at mi yëpp président Modou Ngom cotiser na at mi yëpp Serigne Modou Ngom bu bàyyi sa bàyyi Babacar Ngom cotiser na pour at mi yëpp imam Issa Dieng ak imam Mouhamad Yakhine Mbacké cotiser na at mi yëpp chef de quartier cotiser na at mi yëpp Mor Ba cotiser na at mi yëpp ñooñu ak As Diakhaté ñooñu ñooy jëwriñu koñ bi ñoom la soxna si def lu muy def yónni leen ñun ay ndongo lañu ñooñu nag bu ñu toppee ku déglu bii information da ngay cotiser comme ñun ñëpp bu weer wi bu at mi jotatee baasu xel comme bâche yooyu ñuy climatiser la ñuy def ci bunt kër yëpp def cérémonie boo xam ne ci xabru bi lay jógee dem ba passé teen ba ca teelu Samsa bu sëñ Ablaye bi ba ca kanam ñu def fa cérémonie président de la république fu mu mën a nekk na ñëw sol dàllam bokk ci kër yi nga xam ni ci la ñu bokk te yooyu ko pour ñu jàppale suñu kër koñ bii soxla nañu lotissement soxla nañu assainissement manquement yooyu yëpp ànd nañ fa te benn kër la ñu tudd ñun tudd nu quartier kër la ñu tudd on est une famille kon dañu war a boole jàppale suñu bopp autorité ñëw it bàyyi nu xel ndax fonk na leen waa kër sa Ablaye mosuñoo gërëw mosuñoo sànni xeer mosuñoo nekk brassard rouge ñëpp dañoo am discipline ndax dañoo am kilifa ku am kilifa nag dañu koy jàppale looloo tax ñuy woo télévision yi na ko ñëpp dégg président ngeen jàpp ci président Modou Ngom ngeen jàpp ci maana ngeen jàpp ci yéen a fi ne ñun duñu def wuti pexe bu ñu am bu rafetal kër sëñ Ablaye ci la ñu nekk soxlawuñu ko ñu tudd ay ndongo lañu du dëgg sëñ Xaadim si ci cotiser ci ñuy cotiser ci la bokk waaw loolu ñu wax la ñoo ñëpp cotiser nu pour l'année kon nag soxna si sunu addi yi lañ doon indi def ko solo ko Isma jox ko su ko defee barkeelu bi waaw gàmmu bi waaw waaye ñi ngi ñaan yàlla ba ko fekkee déwén waaw lépp lu fi jëm rek yàlla may ñu kattan ba ñu mën koo def waaw loolu gi ñu jiitee muy Thiès doomu murit ga
yàlla def encore ñu nekk ak suñu mag muy El Hadji Modou Ngom jiite Yaqin ca kanam ñu nekk ci wetam wax dëgg yàlla di gërëm suñu mag Modou Abdoulaye Yaqin si mi nga xamante ne moom jikkoy turandoom moom la yor ndax ki sam ci gox bi lii rek la wutoon wutul woon quartier kër la wutoon waaye biñ la ko tuddee jël nga sa jikkoy turandoo ndax yaa ngi doxal kër gi yaa ngi xool lu rafet ci koñ bi yaa ngi xool luy baaxal koñ bi lii nga jël muy xalaat bi nga xamante ne moom la Yaqin ca kanam jël fas yéene liggéeyaat xabru bi ba def ko niveau 3 ba fu waay toll ci Thiès mën a seen xabrub Serigne Ablaye bi ndax ak këram gu mag gee nga xamante ni tey jii mooy patrimoine Serigne Ablaye tey ku ñëw ci gox bi boo laajtee dañ leen ana kër Serigne Ablaye ñu joxoñ la kër gee fas yéene nañ ko yeesalaat liggéey ko ba mu rafet loolu nag duñ ci xaar kenn ñun ñooy taalibe yi nga xam ne ñoo fas yéene laxasaayu jekkal ko ci ni ko soxna si bëggee jumaa jee ca penc ma daaneel na ko joxe na fa ndigal ba ñu ngi koy dalawaat ñu ngi fay def liggéey bu mucc ayib ñu ngi lay ñaanal soxna si yàlla na la yàlla dolli wér ba yii ñuy commencé yëpp yàlla may la nga fekke ko bis bu ñu koy inauguré nga ñëw toogaat suñu wet gunge ñu yàlla mën na ko yàlla defal barki Serigne Ablaye barki Serigne Ablaye barki Serigne Touba. sant la ñun Yaqin ca kanam ñun ñu ngi ñëw ci ndigalu soxna Saybata ànd ak soxna Saybata duñu bàyyi mu jiituñu duñ ko bàyyi ginnaaw ñun dañuy àndandoog moom lépp loo xam ne moo war ci quartier bi dañuy ànd ak soxna Saybata di ko déggal li mu ñu wax ñu defuñu ko ñu ngi sant ñëpp mébét bii ñu am nag ñun dañuy doog a judd dañu barkeelu rek fas nañ yéene bu ñu yàlla bàyyee fii ak tal lépp loo xam ne war na ci màggal gi boobaa kenn du ko laaj kenn Yaqin ca kanam parce que ñëpp dañoo am ay association tudd nu leen neex mais ñun dañoo tudd Yaqin ca kanam te Yaqin tànk kanam rek la am bu soobee yàlla ñi ngi sant ñëpp ñi ngi ànd nag ak ñëpp nag waa quartier bi waa diaspora bi ñoom bàyyi ñëpp ñi ngi bokk ci biir lu may lim seen tur ñoom ñëpp nag taxaw nañu takku nañu pour ànd ak ñun ci lii nga xam ne moom lañ fas yéene doon waaw ku mel ni Pape Gueye moom moo responsable diaspora bi Karim Camara ma nga fële Majeeg Mbegere di sunu loxo bu nekk Ndakaaru di sëñ surtout maam Mahmoud Mbegere am Pastef lool nag nee na lépp lu ñu jàpp mi ngi ci te suñ borom da koo baaxee. waaw Kourel TV Kourel Vision bëgg leen ko yaatal bu baax a baax ngeen xam ne rek liggéey bi jamono ju nekk ak saa su nekk ñu ngi ànd ak moom. waaw alhamdulilahi rabil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki téléspectateurs yi seen mbokkum taalib Abdoul Fatah Fall mooy joxal ay kaddu di ci jiital nuyoo boo xamante ni ñu ngi koy tàmbalee di ko teg ci loxol soxna Saybata Aïdara mi nga xamante ni mooy xalifa Cheikh Abdoulaye Al Yaqin di ko teg ci loxol Serigne Cheikh Sourang mi nga xamante ni nii moo fi tooge fii fi Thiès ci jotaayu Cheikh Moustapha di fi sunu kilifa di ko baax di ko yaatal di ko xajoo njaboot giñ ko dénk di jaajëfal sunuy kilifa yi nga xamante ni mooy njabootu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma di sant tamit sunu jàmbaar ja Serigne Mbacké Mohamed mi nga xamante ni ci mbaaxam ci la roote ci mi xelam ba tàbbal suñu wilaaya ci biir liggéeyub Serigne Cheikh Mbacké bi mu mel ni wax dëgg yàlla liggéeyub soxna si diirub mu tàbbi suñuy loxo wax na ma ko waxate ma ko ba bii nga ci mujj nee na diirub mu tàbbee suñuy loxo moom mu ci la tàmbali amee tawféex waaye tawféex gépp mu ci am moom man dama koy sant Serigne Touba bu baax a baax ndax nekk ci bopp njaboot gi taxul ma doon jàmbaar njaboot gi ay jàmbaar ndax bi ngeen may woo daanaka maa ngi woon ci leneen te ñoom am na ci ñoo xam ne biig ba léegi ñoo ngi fi gëmu nuy bët man mii ca laa bokk waaye njaboot gi wax dëgg yàlla foo leen woo ñu wuyu te dañoo nekk fii taaj naaj boo gisee naaj bi tàng na jër taal yi tàng na jër mais yàlla moo leen ñor ndax Sëñ Mbacké Mohamed bi mu sosee wilaaya dafa tàbbal ci suñuy xol liggéey ngir yàlla te jamono ji ñu toll nii ndaw ñu toll ci wuti am koom nga dajale leen fii ay fan di leen xitmaloo te wax dëgg yàlla yaakaaruñ ci lenn lu ciy bàyyi ko jëm seeni poos
laakaaruñ ci lenn ñuy fii amee bàyyi ko seen i kër kon ñooñu yàlla rek leen ñor kon loolu cant googu yëpp day tàbbi ci biir liggéey bi Cheikh Moustapha bu sell ba nga xamante ni nii moom moo njëkk a wut Sëriñ Tuubaa muy rogalaat ba ak ñu baax ñu nekk wax dëgg yàlla kàddu yu guddi na waaye moom am na solo La ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah Mustafa la ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Mustafa la ilaha illallah ilaha illallah la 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 ilaha illallah fal والغدا